dafa amoon dëgg-dëgg ñaari béjjén yu gàtt yu mel ni wurus te daf ko daan kaala di ko nëbbu kenn daaw ko gis. kon béjjén dafa nekkoon dafa comme ni xar yi am ak béjjén moom noonu la ko amee ci bopp bi. noonu la amee ci da ko indaale. waaw da ko indaale béjjén yu gàtt yu mel ni wurus la. léegi nag benn bëkk néegam rek moo ko xam moom rek moo xam ne Zul Xarnayni dafa am ay béjjén mu ne ko bis bu ma déggee nit wax ko rek yow dinaa la sàkkal pexe parce que yow yaa ko xam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp bu baax a baax incha allah di leen wax ni cabinet bi ngeen bëggoon ñu ubbi nañ ko. boobu léegi dañ si doon liggéey bëgg rek incha allah bu ñu si egsee mu nekk lu mucc ayib loo xamante ni si Sénégalais yi dañ ci mën a am satisfaction mu leen di permettre ngeen mën a togg ak ñun ñu waxtaan ci bépp domaine bu ngeen am problème bu ñu am. képp ku bëgg a jël rendez-vous rek toog waxtaan ak le professeur da ngay woote ci numéro bi 78 879 32 57 incha allahu rabbi boo leen ci wootee rek dinañ leen tegtal wax leen nan ngeen di def pour jël rendez-vous. waaw mais laaj bi quand même c'est important te laaj yëpp dafa am solo moo tax te it mënoo bàyyi laaj yi noonu mu jàll ñu bañ ko tontu parce que ci émission parfois doo mën a indi lépp. da ngay wax mais toujours dafay am benn paramètre boo bàyyi. bu defee laaj yi nag mooy tax nga mën a compléter loolu mooy tax nga ñëw ci barakallahu. waaye ci bi mu laaj yi si peut-être ci beneen sujet la mais lii dafa nekk loo xam ni dañu programmer incha allahu defal ci Sénégalais yi benn conférence bu mag. boo xamante ni si dinañ ci leeral lu bare bare parce que li mu ëmb dafa bare. li mu ëmb Zul Xarnayni ak Alexandre le Grand moom la ko tubaab di wax moom la ko tubaab di woow l'Iskandrie ñoom Alexandre dañ koy wax le Grand. arab yi ñuy wax l'Iskandrie. ñoom arab moo ne l'Iskandrie. Zul Xarnayni ak Alexandre le Grand du benn nit. moom laay wax ni am na ay erreur millénaire. erreur millénaire maanaam benn erreur benn njuumte boo xam ni junni at dañ koy wax te njuumte la erreur la. jaga dinaa la ko limal tey. yii ma lay wax nii benn amu ci te bëgg a juddoo ba tey dama koy dégg. waaw. mooy Zul Xarnayni du Alexandre le Grand. Zul Xarnayni mooy Alexandre le Grand. loolu amul Zul Xarnayni ak Alexandre le Grand bokkuñu dara. di benn neel benn. ñaareel bi voyage yi Zul Xarnayni doon def ci kaw suuf si. dem na penku dem na sowu. Maghriba Shamsi ak Matla'a Shamsi. du ci kaw suuf si. doxewu ko fii. doxewu ko fii voyage yooyu mu alxuraan di la nettali. nekkul ci kaw suuf si la ko doon def ci asamaan si la dem. muy ñaar. ñetteel bi Yaajuuj ak Maajuuj bi ñu naan la ñu ngi ci biir suuf si fii. waaw loolu yàgg naa ko dégg ne Yaajuuj ak Maajuuj ñu ngi ci biir suuf si boo tafee sa nopp sax riir mi dégg leen. ñoom la ak dañu àggul fa jëm. amul nekkuñu ci biir suuf si c'est faux. waaw. ñetteel bi da ngay dégg ñun la Yaajuuj ak Maajuuj balaa àdduna tukki dañuy ñëw ci kaw suuf si. waaw songu nit ñi di leen lekk ak nangu. amul Yaajuuj ak Maajuuj du ñu mës a ñëw ci kaw suuf si. alaaji loolu de. loolu yowmal xiyaam maa la ko garanti te bis bu ñu ci eggee ci loolu yooyu yëpp dinañ ko démontrer scientifiquement d'une manière très claire. ba nga xamante ni si doo ci am doute. des na yeneen yu bëri yu ñuy wax ci wàllu woowu sur les voyages de Zul Xarnayni mais Zul Xarnayni c'est pas Alexandre le Grand. ok Alexandre le Grand mi ngi dund 3 siècles avant Jésus-Christ. Alexandre le Grand. l'Iskandrie. comme moom nga xam. mi ngi dund 3 siècles avant Jésus-Christ. mais Zul Xarnayni mi ngi dund diggante yonent yàlla Moussa ak Ibrahim. Zul Xarnayni moom ci la dund. alxuraan xamul Alexandre le Grand. alxuraan xamul kuy l'Iskandrie. ok. nit ñi ñoo ne Alexandre le Grand moom mooy Zul Xarnayni pourquoi ñu def erreur boobu dinaa ci ñëw pourquoi ñu yaakaar loolu. Zul Xarnayni sëtu Yaafas la. Yaafas doomu Nuux la. xam nga Nuux wax naa ne dafa amoon ñetti doom yu góor. Cham Ham Yaafas. Cham mooy maamu Hóod. Ham mooy maamu Saalix. Yaafas mooy maamu Zul Xarnayni. Zul Xarnayni moomu nag moom turam dëgg du Zul Xarnayni. Zul Xarnayni sirnoo la. kon lu war a Zul Xarnayni bi. jërëjëf dafa am ñu ne dañ ko tuddee Zul Xarnayni parce que dafa dem ci ñaari xarnu Shamsi xam nga jant buy fenk. buy soo ni muy defee ab arc xam nga xarnu mooy arc. dafay def benn arc moo tax arab di wax xarnu Shamsi. waaw ñu ne dafa dem ci ñaari xarnu yi moo tax ñu koy wax Zul Xarnayni am ñu ne déedéet dafa dund plusieurs siècles dafa fekk 2 siècles. xam nga xarnu tamit siècle arab da koy wax xarnu. da koy wax waaw. ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko Zul Xarnayni am ñu ne déedéet dafa yoroon pouvoir temporel ak pouvoir spirituel moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayni am ñu ne déedéet dafa amoon dëgg ñaari béjjën ca bopp ba. am na ñoo xam ne day kaalawu fu mu toll ndax ñaari béjjën yi la doon nëbb. exactement loolu moo am effectivement dafa amoon dëgg ñaari béjjën yu gàtt yu mel ni wurus te daf ko daan kaala di ko nëbbu kenn daaw ko gis. kon béjjën dafa nekkoon dafa comme ni xar yi am ak béjjën moom noonu la ko amee ci bopp bi. noonu la amee da ko indaale. waaw da ko indaale béjjën yu gàtt yu mel ni wurus la léegi nag benn bëkk néegam rek moo ko xam
moom rek moo xam ne Zul Xarnayn dafa am ay béjjén mu ne ko bis bu ma déggee nit wax ko rek yow dinaa la sàkkal pexe parce que yow yaa ko xam. kooku dëgg mënul denc lii muy gis. secret bi nit kii muy jàkkaarloo nit di waxtaan ak nit ñi xam ne ni waa ji am ay béjjén la sax ci bopp bi. benn bis mu dem ba ci àll bi mu gas ba mu xóot moom waa ji mu dëpp ci génn meen. parce que attanatu ko. ni allah inna lil maliki Xarnayni. xam nga di nga dégg ñuy wax naan la garab ga sax faak mu meññ génne nangam mais déedéet. parce que am na waa ji bi ne allah inna lil maliki Xarnayni. allah inna lil maliki Xarnayni loolu la wax. ndeysaan jinne yi dégg ko. kon ci àll bi yëgul ni ci àll bi moom gisul kenn waaye yëgul ni jinne yaa ngi ci wetam di ko dégg. kon jinne yoo ko yoole. jinne yi xam nañu moom bras droit wu Zul Xarnayn moom mu gisul nit waaye xamoon ni boo demee ba ci digg àll boo gisul kenn. waaye yëgoon ni jinne yi ñoom ñu ngi sawet di la gis. bi mu ne allah inna lil maliki Xarnayni jinne yi dégg ko dem wax ko njabarkat yi ca dëkk ba ngeen seen buur bi dafa am ay béjjén. lu njabarkat yi wax ko nit ñi ngeen buur bi sax dafa am ay béjjén. nit ñi nag wax ji tas ci dëkk bi ñëpp dégg ko ñu naan Zul Xarnayn dafa am ay béjjén ba mu dégg wax ci. mu woo waa ji xamal ko ni ko musuma wax loolu nii laa ko waxee ci condition yi laa ko waxee waaye amul benn nit boo xam ne wax naa ko. moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayn waaye mi ngi tudd Marjaban ibnu Mardaba loolu mooy vrai turam. looluy turam. Marjaban ibnu Mardaba la tudd loolu mooy vrai turam am na nag ñoo xam beneen tur ni mi ngi tudd Oramus dëggantaan. vrai turam Oramus la. waaye daal Zul Xarnayn bi moo gën a siiw parce que yàlla nu mu fekk ngeen koy woowee nit rek noonu la koy woowee alxuraan boo xoolee bi mu fekkee gars yi ni nuux def ni nuux. bi mu fekkee ñu Zul Xarnayn daf leen Zul Xarnayn bi mu fekkee ñeneen ñu bare bu mu leen fekkee ngeen woowee ko benn surnom da koy woowee surnom boobu. loolu moo tax waaye Zul Xarnayn ni c'est pas Alexandre le Grand. kon bokkuñu ñoom ñaar. te Seydi Hadji Malick nag leeral na ko. waaw parce que man ci xilaas zab ca buntu waa Abdou Moutalib yaakaar naa ne fa la ko moom Alaaji Malick di nettalee. di wax ni waxat madali anu charwaana xul yala bun fi xifsi Iskandari Saani axil xarami dem na ba ci biir mu ñu man yaqul fa Zul Xarnayni qad xalitu voilà li sabqihi muminan billahi zil xidabi effectivement daal ni wa anna zalika tilmisan li Aristotalis kon élève am la woon anna zalika tilmisu Aristotalis mu ni wa fil kahfi mi ngi ci surtout kahfi baxsul awalil karami jërëjëf effectivement Alexandre le Grand c'est pas Zul Xarnayn comme ni la ko Seydi Hadji Malick waxee. si alxuraan moom laan la xamul kuy Zul Xarnayn moom xamul kuy Alexandre le Grand moom si Zul Xarnayn la xam. Zul Xarnayn moom nag moom la élève u Aristote la. Aristote élève am la moo ko jàngal boo jàngal Zul Xarnayn sàngara moo ko rey yàlla du tagg xanaa Zul Xarnayn sàngara moo ko rey am na ñu ko tuumaal ni homosexuel la woon. boobu amu ci preuve boobu wóoruma. mais am na ñu ko tuumaal. am na ñu ngi koy waxal waaye li ma leer mooy xam naa ni moom il a adoré le Dieu amour. d'accord maanaam jaamu ko xërëm la woon d'ailleurs le Dieu amour boobu moo ñu wax ñu naan Alexandre le fils du Dieu amour il a fait des sacrifices bi mu ñëwee en Égypte rayal na ko foofu tuural ko deret le Dieu amour donc du kooku la alxuraan di tàgg quand même. déedéet. voilà donc alxuraan xamu ko léegi nag nit ñi ne comme alxuraan Alexandre le Grand da doon sol benn casque. bu am ñaari béjjén. mooy casque viking yi. d'accord léegi si viking yi. waaw léegi dañuy sol casque bu am ñaari corps. moom loolu la doon sol. moo tax ñu jàpp ni moom mooy Zul Xarnayn. kon lañ jaawale. dañ ko jaawale mais c'est pas Zul Xarnayn donc loolu on na ci tënk parce que day jël sunu temps xaaj njëkk. mais incha allah bis bu ñu demee ci conférence bi ñu ci bëgg a def spécial. dinañ ci développer lépp les voyages de Zul Xarnayn suma atbaha sababan xataa iza balaxa maxriba shams suma atbaha sababan xataa iza balaxa matlia shams suma atbaha sababan xataa iza balaxa bayna saddayni yooyu yëpp dañ ko expliquer démontrer ko scientifiquement ba mu leer naññ ak li mu ëmb lépp ci l'astronomie ci histoire ci astrophysique ci métaphysique mais également ci philosophie yooyu yëpp dinañ ko indi incha allah. parce que dama seetaan sa benn émission yaa boo xam ne yaa ngi ko def yaa 7 ans. ngay tontu benn américain bu waxoon ne. alxuraan dafa juum. fekk ñoo ngi doon évoqué ñoom. Zul Xarnayn. Zul Xarnayn moom sax d'ailleurs. borom xam-xam yu bare jàpp ne. moom mooy Alexandre le Grand. à l'exception de maam Seydi El Hadji Malick Sy. ñaari question ngi ci. ñaari question ngi ci. baal ma de loolu bokkul ci émission mais c'est important. ñaari question ngi ci. bi njëkk booy. américain bi lan moo tax mu wax ne. alxuraan dafa juum.
mu nga fàttali gars yi li nga ko tontu. yow parce que boo gisee loolu. tubaab boobu dafa taxaw ni ko alxuraan dafa juum. parce que daf ni ko maghriba shamsi existé wul. effectivement logiquement existé wul. ni ko foo xam ne foofu la jant bi di so. ça n'existe pas gis naa ci benn kilifa ci télé ci réseaux sociaux yi. mu wax ci ndeysaan juum ci. ma bind ni sauf erreur Zulqarnayn c'est pas Alexandre le Grand. am ñu bëri nag songu ndeysaan xam naa comprendre wuñu ma ne ko mais gis nga maghriba shamsi métaphore la existé wul ci kaw suuf si foo xam ne fii la jant bi di so ça n'existe pas. foo xam ne boo fa demee dañ naan la fii la jant bi di so ça n'existe pas fan mooy maghriba shamsi le Maghreb Maroc pour les arabes pour ñu dëkk Arabie Saoudite le Maghreb mooy maghriba shamsi mooy Maroc mais boo ñëwee ba Maroc ñoom fan la ñuy wax maghrib fu ñuy wax Maroc feneen la ñuy joxoñ boo demee ba foofu fan la ñuy joxoñ feneen la ñuy joxoñ c'est-à-dire boo ko toppoon naan fële jant bi di so di ñëw doo ko gis mukk da ngay wër globe bi ba dellu soit sur la même place ça n'existe pas c'est des métaphores. Alaaji kon jant bi mooy tourner wala c'est la terre. La terre tourne sur elle-même et vous avez l'impression que ni jant bi dafay yéeg di wàcc di fenk ak di so mais sowul. donc te alxuraan dafa préciser xam nga lu garaaw mooy alxuraan dafa ni hatta iza balagha maghriba shamsi wajada ta'arubu fi aynin amiyatin mu dox ba fekk fa jant ba di so mu fekk déeg bu tàng boo xam ne ci la jant bi dugg. kon donc mënatoo def ay métaphores parce que dafa teg un endroit clair waaye ni ko sëñ bi je suis désolé américain bi. ni ko je suis désolé mais le soleil ne se couche pas dans une source boueuse. amul déeg bu tàng boo xam ne ci la jant bay dugg li ñuy tuddee jant bi dafa soo jant bi sax soowul fenn jant bi il fait 1 million de fois la terre. waa ji mënu ko répondre daf ni ko rek bon Zulqarnayn ni dafa gis ci jant bi sax il a l'impression mu ni ko non tu peux pas me faire des métaphores parce que il a l'impression nga wax te alxuraan dafa préciser dafa wax lu wér mu fekk benn déeg bu tàng boo xam ne fa la jant bi di so léegi nag loolu alxuraan di wax nu mu nekkee. amul argument quoi. te loolu alxuraan di wax. Alaaji mooy xàqul yaqin. Alaaji bu la laajoon boobu américain bi bu la laajoon. incha allah loolu dinañ ci ñëw benn bu spécial. important Zulqarnayn foog ñu andi ko Alaaji.